xibaar yu wér te wóor ca tàng-tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. daleen ak jàmm seen chaîne bi di Buzz 221 HD kii di Pape Abdoulaye Touré di ab activiste bu kenn dootu présenté ci réew mii di Sénégal yëkkati na ay kàddu daal di koy jëmale ci torture bi nga xam ne amaloon nañ ko ci jëmmam ginnaaw ba fi président Macky Sall nekkee woon ci bopp réew mi te si li ni mel mu porté woon ci plainte Pape Malick Ndour ak kii di général Moussa Fall. si li ni mel kii di Pape Abdoulaye Touré ne le 30 juin bi ñu génn dafa bindoon akub lettre ministre de la justice bii di Ousmane Diagne di ko doon soññu ngir mu daal di amal akub taxawaay jëmale ko ci dossier judiciaire yi nga xam ne dafa daal di concerné martyrs yi maanaam ñu ñàkkoon seen bakkan ci événement politique yi fi daan am ci réewu Sénégal ginnaaw ba fi président Macky Sall nekkee woon ci bopp réew mi ak si ñi nga xam ne tamit dañ leen a torturé woon ne si li ni mel nag kii di Ousmane Diagne di ministre de la justice moom moo ko tontuwaat daal di koy xamal que ne daal dinay jël note ci lettre boobee mu ko daal di jébbal te dossier bi daal dina koy jébbal procureur de la république bii di Ibrahima Ndoye ngir ñu daal di examiner jëmale ko ci kaam bi kan moo ci laale wala kan moo ci taqee ci réew mii di Sénégal. waaye tamit ba tey si li ni mel kii di Pape Abdoulaye Touré moo ngi xamal sénégalais yi que ne réewu Sénégal dafa daal di signé ay convention internationaux te ne li ni mel doy na ngir ñu daal di toppalu képp ki nga xam ne dangaa boomoon akub nit wala nga torturé woon akub nit ginnaaw bu président Macky Sall nekkee woon ci bopp réew mi. ne jarul sax kuñ torturé woon wala ki nga xam ne dangaa daal di bokk ci akub famille kuñ boomoon nga daal di porter ji plainte waaye ne convention yi nga xam ne réewu Sénégal daal dina koy signé au niveau international doy na sëkk ngir procureur de la république daal di siy sukkandiku daal di autosaisiru daal di toppalu ñi nga xam ne ñoom ñoo doon torturé ak ñi nga xam ne ñoo doon boom sénégalais yi ginnaaw ba président Macky Sall nekkee woon ci bopp réew mi. xibaar yu wér te wóor ca tàng-tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo.